العلم قال الله ورسوله قال الصحابة هم العرفان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. julli si war nañ ci sunu téere bi nga xamee ne moom lañ wax xud aqidatak, yow jullit sa pas-pas na nga ko jële ci alquranul karim ak sunna ci njàngaleem kenn ci borom xam-xam islaam yi al cheikh Muhammad ibn Jamil Zeyno rahimahullah. tey nag fi nga xamee ne foofu lañu tàmbalee mooy ñaareelu laaj bi, maa hiya al ibada, lan mooy jaamu yàlla. cheikh bi daal di tontu jawaab, al ibadatu jaamu yàlla tabaraka wa taala bu ñu ko waxee comme ni ko cheikh bi waxee mu ne mu toxal ko mu nekk waxi kenn borom xam-xam islaami al imam ibn Taymiya rahimahullah. mu ne jaamu yàlla ismun jaamiun lima yuhibbuhu llahu min al aqwali wal af'al al zahira wal batina. jaamu yàlla de tur la woo xamee ne dafa làmb lépp loo xamee ne borom bi tabaraka wa taala da ko bëgg te gërëm ko, moo xam ci wax yi la ak jëf yi. cheikh bi daa ciy joxe ay exemple. mu ne ka duaa yi, lu mel ne ñaan jaamu yàlla la, wa salaati julli jaamu yàlla la, wa dabxi rendi jaamu yàlla la, wa xayriha ak yeneen yu dul yii ci xeetu jaamu yàlla yi tabaraka wa taala. cheikh bi mu ne qaala allahu taala qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. mu tegtaloo ne aaya bu màgg bii nga xamee ne borom tabaraka wa taala day wax ne waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samay julli, samay rendi, sama dund, sama faatu lépp ñeel na sunu borom tabaraka wa taala. mbir yi yépp jagleel na ko sunu borom tabaraka wa taala. wa qaala sallallahu alayhi wa sallam wanu sukki am nusuk nag bu ñu ko waxee zabxi lil xayawaanaat mooy rendi gi ngay rendi lu mel ne tabaski ak korite, lu mel ne ngénte ak céet, lu mel ne teral gan, bëggal sa njaboot ak yeneen yu dul yooyu. loolu lépp nit ki da koy jaamu yàlla la, nit ki da koy sellal jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala. wa qaala sallallahu alayhi wa sallam wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktuhu alayhi. sama jaam bi sàkku maa jege lu ma gën a bëgg ci moom la ma farataal ci moom. kon la gën a rëy ca la nga xamee ne moom la ñu sàkkoo jege suñu borom tabaraka wa taala mooy la borom bi tabaraka wa taala farataal ci ñun. borom bi tabaraka wa taala lam farataal ci ñun la ca gën a rëy mooy lépp loo xamee ne mbokk jullit ñi dafa aju ci wàllu ngëm, comme gëm yàlla tabaraka wa taala ak la koy wéral, dëggal sallallahu alayhi wa sallam ak la koy wéral, dëggal yonent yi, malaaka yi, téere yi nga xamee ne ñoo wàcc asamaan, dëggal bis bu mujj ba, dëggal dogal bu neex ak dogal bu naqari ak lépp lu aju ca loola. kon sonne loola xam ko daa bokk ca li nga xamee ne moom la yàlla tabaraka wa taala gën a bëgg ci jaam bi, ndax loolu mbokk julli ñi farata la. ginnaaw loolu sonne julli la koy defar, la koy yàq, heure ba la koy yéwénal, li ngay taxaw moom ak lépp lu aju ci julli, sonne lu mel noonu bokk na ci li nga xamee ne moom la borom bi tabaraka wa taala gën a bëgg ci jaam bi. aj màkka, woor, joxe alaka, njëkk ci wayjur, jokk mbokk, rafetal jëme ci dëkkandoo ak yeneen yu dul yooyu nga xamee ne islaam da koo farataal ci jullit bi. loolu lépp ay xeetu jaamu yàlla tabaraka wa taala yu mag yu rëy la nga xam ne jullit bi dafa war a sellal yéeneem di sàkkoo jege suñu borom tabaraka wa taala ci jëf yu mel noonu. kon mbokk jullit jaamu yàlla ci tënk lépp loo xamee ne làmmiñ da koy def, lu mel ne jàng alquran, lu mel ne digle lu baax tere safaan, lu mel ne yéwénal diggante bu yàqu, lu mel ne ay conférence, ay xutba, lu mel ne tudd suñu borom tabaraka wa taala na mu wére ci njàngaleem islam, loolu jullit bi bu koy def mu sellal ko sàkku ci jaamu yàlla tabaraka wa taala.
li nga xamee ne xol moo koy def lu mel ne yaakaar lu mel ne ragal lu mel ne toroxlu ak yeneen yu dul yooyu nga xamee ne xol moo koy def jullit bi bu koy def mu sellal ko jagleel ko suñu borom tabaraka wa taala lu mel ne li nga xamee ne cër yi ñoo koy def cër yi ci des ñoo koy def dox dem ca jàkka ja yëkkati joxe sa poos ak yeneen yoo xamee ne la ngay xool la ngay diglu yooyu nga xamee ne cër yi ñoo koy def mu nekk lu baax lu yàlla tabaraka wa taala gërëm te jamono ba nga xamee ne yaa ngi koy def yow jullit nga sellal ci sa xol jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala junne yi duñ ci am cër malaaka yi duñ ci am cër doomu aadama yi duñ ci am cër sa jëf yépp nga sellal ko jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala loolu mooy dëppoo aaya bu tedd bu màgg bii loolu waxal yow Muhammad inna salaati samay julli daa jël jaamu yàlla ba nga xamee ne moo gën a màgg ginnaaw tawxiid teg ci ren bi mu tënkal la ko ci gàttal daal sama dund gi yépp lépp looy def ci biir dund gi ba booy faatu sax damay faatu te yàlla tabaraka wa taala te sa tax waaye laa sharika la dund gi du ma ci bokkaale yàlla tabaraka wa taala leneen du ma ci bokkaale yàlla tabaraka wa taala ak dara kon ci tënk mbokk jullit ñii mooy jaamu yàlla tabaraka wa taala haya wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم العرفان ما الدين نصر خلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان